neen dafa coono amati ngeen jàmm mbaa ngeen yabu leen président association toog muy dox bi daa mel ni tey yaramam daa tàng na nga def ak coono Baye Ahmed Khalifa na nga def ak coono mbaa ngeen yabu la ah waa nu mu demee noonu Baye Ahmed na nga def ak coono ah tey dégg naa la ak sa waa ji na ngeen def nag ah yéen ñaar daal Baye Ahmed Khalifa ak Macky Sall duñu ànd te duñu tàggoo léegi nag gars yi xam naa ne vidéo bi yéen ñëpp seetaan ngeen ko dama ciy ñëwaat rek ñu layam ma déglu Baye Khalifa koppatee mel ni may ga ma ne ko ci Baye Ahmed koppatee bi mel ni may ga naa def ak coono mbaa am nga jàmm mbaa ngeen yóbbu la nag ah waaye Baye Ahmed namm naa la nag namm naa la Baye boy am nga jàmm mbaa kenn yóbbu la man de Baye Ahmed lu la xeer ci Europe kaan mel ni ruwaab Togo bi Baye Ahmed lu la xeer ci Europe kaan ngay mel ni ruwaab Togo bi am bët yee neexatul naa def ak coono nag waaw namm naa la nag de sans waajangoog de yee kii mooy président association toog muy dox directeur bàyyi noonu naa def ak coono nag waa toog muy dox de seen yaram daa tàng tey Baye Ahmed Khalifa yow Baye Macky mi lan moo tax yéen ñaar moom du ngeen ànd du ngeen tàqalikoo rek ah am erreur de gémmiñ la erreur de làmmiñ la accident làmmiñ na ngeen def ak coono nag mbaa ngeen yóbbu leen sàll njaari lam tooro na mun naa la nag Macky ngo gëj naa laa gis nag sa dara ju weex ji nag xaw ma danga koo bari nag xaw ma waaye ba nga ko changé Baye Macky sa dara ji sa dara ju weex ji am façon yu bari la ah bii di nga koy soldat bari torop waaye na nga def ak coono nag am nga jàmm ne leen teewlu Baye Macky ak Baye Khalifa am ngeen jàmm ma ne la tali bi jëm Dakar jógee Dakar national numéro 1 ak bi jógee Ziguinchor ñaar yëpp dañoo ñëw ba 350 mètres ñese ñu teggi ñu nga waxoon ne danañ ko fi def ba léegi defuñ ko fi leen na xam naa ko bu léegi nga seen amul goudron fii Kaolack du ngeen fi am dara waaye nag 31 décembre bu ngeen ko deful man danaa ko def 31 décembre rek imbaa ngeen def ko wala incha allah ñu luyee machine ñu defar ko ndax jafewul waaye fi Alaaji Abdoulaye Niass Baye Niass Baye Khalifa Niass Baye Alaaji Mousseynou Niass tëdd ak i doomam kenn mënu koo siyaara ci yaaro ci ay ñaamar napp boo déparé bëgg a jóge ci tali bi dem Niassène ki déparé ci auto bi dem Fatick dana yegg Fatick te fekk yeggoo 350 mètres ndax ñamar ngàpp waxoon naa ko waxaat naa ko dootuma ko waxaat yow nag président Ahmed waaw dama lay wax ne la gëj naa laa gis rek waaw defal ndànk rek xam nga waaw yow xamante nañ bu baax waaw xam nga ne sama xarit nga waaw waaye xam nga ne am na loo xam ne dam man du ma ko nangu mukk si àdduna d'accord mooy wax boo xam ne ni nga ko tegee la d'accord bu ñu amul dara Kaolack garaaw bu fekkee loolu nga jàpp problème bi ngay wax maa ngi koy doog a dégg ne dafa am 300 mètres yu war a yegg ci law na waaw maa ngi koy doog a dégg la man nii kon kay da ngay wax rek xëy na waxoon nga ko nga bamtu ko sama kanam li nga wax laa wax ñu def ko waaye nag xam nga am na nuñ koy def li nga wax laa wax yaay bàyyi laa li wax noonu la waaw kon nag jubóo nañu loo wax d'accord naa président loo wax d'accord naa léegi nag imaam arabi Baye Macky billaay Baye Macky diis rek Baye Khalifa yi sa copain tey daa mel juwawu leen de réeroo am na de Baye am naa de ak coono réeroo am na de Baye Macky yaa diis nag Baye Macky diis déggal mu naan ko moom daal ci njekk Baye njekk naa def ak coono Baye njekk sàll Baye njekk am nga jàmm moom daal ci njekk boo waxee mu guux ay la xam naan la c'est que ni nga ko waxee na ni nga ko Baye Macky billaay wallaay maa la faa de moom daal ci njekk moom daal ci njekk waaye am na ci kenn daa demul nga des yow looy joxe dat Baye Ally Sène mii yow am nga yaakaar ak xalaat ku dese ñetti weer na nga engagé tëli Baye am na nag yow xalaatoo nag du nee na dina la gis ci pet
baye boo ngeen seetlu ngeen def waaye télé bi moom ah xanaa ngeen jéem a xool keneen kuy toog mu yeggale ko rek waaw télé bi moom saa yi Baye Ahmed télé bi du baax de est-ce que doo jéem a daaj beneen paquet ah yow télé bu sa waay liggéey ko ba mu dese ay weer nga koy joxu sànceb télé xam nga ne Baye Macky xoolu la de moo taxit lim lox dafa leer nañ yëguma ko nee la yëguma ko maa ngi koy doog a yëg tey jii laa ko yëg nii du ko nangoo yëg de Baye Khalifa bay wax muy joxe ay date naan ko bu ngeen ko defal fii ak décembre dinaa ko engagé yee Baye Ahmed a ngay engagé télé nag te nga bàyyi Baye Ali defar ko rek bu dee mën na ko segam na ko defar te nga bàyyi Baye Ali defar ko rek ah Baye Ahmed engagé nga nag télé nga laal nag télé ah Baye Ahmed ndax xam nga 100 mètres goudron lu muy jara am na yaakaar ne xanaa ab rang-rang bu xam nga bëgg a def xanaa Baye Ahmed nag bis bu la yàlla nattoo ma nga àngu fi ab tali ne yaay da nga koy goudron da nga fay teg jeexal man moom loolu leer na ma teg fa jeexal nga koy def boo waaye dee laajal waa ji doon politique di bëgg maire engagé télé lam naroon ak campagne la def ci télé ba tat goudronewul 50 mètres moom lam naroon a campagne ak lam naroon a dund ci at moomu la xëpp ca tali ba te goudronewul 5 mètres laa la wax 50 mètres yi mat goudronewu ko Baye Ahmed daa mel na xamoo la ci goudron de moo yaa nga jaawale goudron ak rang-rang nag Baye Ahmed Khalifa na nga def ak coono yaa ngi jaawale goudron rang-rang nag télé bu weex nga ko nar a def de lii de boo ko naree di nga weexal télé Kaolack bii bàyyi lii ga ñu ko mën a liggéey ko ngay engagé noonu yow ngay toog muy dox ba pare bëgg a engagé télé yow mi audit la jot na nag Baye Ahmed nag yow boo defaree télé nag audit la jot na naa def ak coono am nga jàmm kii daa mel ni xamul lu goudron di jar de may ak wax ju yomb ja boo ko defaroon dinañ lu yëpp machine mu liggéey ko koppateer mbeteb may ga ma ni koppateer mbeteb may ga muy engagé télé noonu naan Baye Ahmed nag yaa am fit nag est-ce que doo ko jéem a wax beneen président ñu xool ban président mooy mën a ñëw pour man koo yeggale loolu mat na de Baye Ali ñaari weer xajul ci ñaari weer naa def ak coono xanaa waxtaanoog sa say collectif waxtaanoog ñu la wër xanaa defoo leen briefing ñu daa mel ni réunion wuñ de Baye Ahmed réeroo am na de Baye Macky nee na la ni nga ko waxee moo tax gis dégg ngeen Ali nee na kon ni nga ko waxee moo tax kenn du ko imposer barke alxuraan non Baye Macky nag diis nga nag ci yet diis nag il pèse 250 000 kilos yee Baye Ali nee na ko c'est que ni nga ko waxee noonu du demee noonu xam nga man bëgguma loolu sama waay nga xamante nan bu baax Baye Ali nee na xamante ngeen su ma ngañ na ci ñaar ñu bokk ndey ak baay man yéen a far de yee duma ci dugg ñoo far de waaye boobu tëri de Baye Khalifa xanaa nga bàyyi ba 2600 te man xam naa ni maanaam bu Baye Ali lalli woon maanaam li ko jëlee Dakar ba Kaolack lalli ko lalaat ko sax non Kaolack moom mën a fa am 5% loolu moom biti la fanaan moom ndax Baye Ali waxuma la Kaolack waaye fu mu génnee Fatick ñu commencé ko sonkoriser yow koo xam ne bu jëmee nii fu mu buggee Fatick commencé nañ koo sonkoriser nga koy diglan Baye Ahmed nag mbete ko moom nit ñi ma ni mbete ko moom waa Kaolack mu naan ko Kaolack fekk defaroo tali bi doo fi am dara na defar diggante Dakar ak Kaolack lalaat jóge jël yoon wa jóge Tamba lalaat mënta am Kaolack 1,5% lii moom leer na nga def ak coono Baye Khalifa xanaa réunion gu waa Kaolack de Baye Ahmed saw fi réy na nag ngay joxe instruction massif noonu di joxe délai engagé goudron bi Baye Khalifa engagé goudron bi bilaay di nga xam ne goudron de plateau yi télé de toog di wax nii weey boo ko defaroon waaw fii ak décembre waaw ñaa ko laale luy machine defar ko bis boo engagé goudron di nga bëgg a sumbi lekk mu tëla sa bien yëpp ni ko jaay def ko ci lu leer laa lay wax ngay engagé goudron noonu am latérique daa jaawale
daal di ko latérite lay wax latérite na Baye Khalifa ye Baye Khalifa nag yow fit wee rëy muy engagé sa kaan bi nga may saf ab kii nu mu tudd sax Togo buuri Togo yooyu